أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا أدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتمين وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى دين الله القويم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن سمس المعارف الكبرى صاحب الحتمية والكتمية مولاي أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني mbokki jullit yi ñi ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu dellusiwaat ci émission bi nga xam ne mooy seen émission diine ñu tuddee ko Ihyaa'u Turaasul Ahmadayni muy amee ci seen télévision seen info 8 TV ngeen di ko ànd ak seen mbokkum daara Oustaz Oumar Diène ñuy fàttalante lenn ci sunu diine ak lenn ci ndono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu fi bàyyi ci alquran ak sunna li mu fi bàyyi sëtam ba donn ko di Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ñu ñëwoon keroog doon jàngale lan mooy wirdi tijaniya ñu jàngale woon astaghfirullah mooy lan fan la génnee ci alquran fan la génnee ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ñëw te itam di jàngale salaatu ala nabi ñu jàngale ko muy salaatu ala nabi ba ci salaatul fatihi ndax salaatu ala nabi ak salaatul fatihi salaatul fatihi salaatu ala nabi la waaye seen dimension dafa tolloowul ñu ñëw tey nag di jàng li des muy hayla la muy laa ilaha illa allah loolu lañ tuddee al haylalatu mooy tudd baatu yàlla boobu nga xam ni benn baat la boo xam ni fa haadihi al kalima mustamil la ala jumlatayni baat la bu làmboo ci ñaari jumla benn baat la waaye dafa làmbu ñaari jumla mooy baatu laa ilaha illa allah boo ne laa ilaha da nga nafyu nga ne illa allah nga isbaat boo ne laa ilaha illa allah da nga dàq lépp lu dul yàlla nga ne illa allah nga saxal yàlla kon jaamu gi yàlla nga saxal lu dul yàlla ci jaamu gi nga dàq ko bind bi yàlla nga saxal lu dul yàlla du bind dañ koy bind kon alxaaliqu hadihi al ashyaa huwa al mustaxiqun lil ibada ñu ne muxtasar ki ñu wax ibnu kasir moo wax ci téeréem tafsiram ci muxtasar ba nee na ki bind yëf yi mbindee fii ak àdduna ak lépp koo koy xaaliq kon koo ko yee jaamu mu ne nag lim bind loolu mooy maxluuq kon nag kooku lépp luñ bind rek amul kenn kuy bind ku dul moom amul kenn kuy dundal ku dul moom amul kenn kuy rey ku dul moom kon boo nee laa ilaha amul kenn ku bind illallah ku dul yàlla boo nee laa ilaha amul kenn kuy feebarloo illallah ku dul yàlla boo nee laa ilaha amul kenn kuy wéral illallah ku dul yàlla ba ashiya yëpp daal di dugg daal di jeex moo tax ñu gis ni baat la boo xam ni bu dee ci charte tariqa bi dañuy wax ni wa amma fadlu tahlil fa maalumun mashhurun fi millati almuhammadiya kama jaa fi lkitaabi wa sunna mu ne baatu laa ilaha illa allah lu ñu xam la te lu siiw la comme ni mu ñëwee ci diine yonte yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu wàccee ci alquran ak sunna bu dee ci alquran yàlla tudd na ko ay yooni yoon boo demee surutu imran yàllaa ngi wax yonent bi faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambika wa lil muminin yàlla ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faalam xamal yow muhammad annahu naka lay mbir tey mbir te am nga war a lépp lu am mooy nekkug yàlla subhanahu wa taala muy laa ilaha illa allah mooy amul benn boroom bu nit mën a wéetal ci dëgg-dëgg wéetal ga am ca fay gi dëppoog ëllëg ngërëmand ak yàlla lu dul rek day topp yàlla subhanahu wa taala amul kenn ku ñu war a jaamu ko jur njëriñ ñàkkoo jaamu jur lor ëllëg ak duma lu dul yàlla subhanahu wa taala yàlla ngi waxaat ci alquran itam fii yàlla dafa ŋaññi waa safara yàlla ne lu tax mu ŋaññi leen mooy bu leen man yàlla su ma masaana yónni yonent ci ñoom
ni dem leen ngeen wax leen ñoom nañu wax laa ilaha illa allah dañuy rëy lu ngir bañ a wax baat booba alquran na ngi wax ni innahum kaanu ida qila lahum laa ilaha illa allah yastakbiruun yàlla ne innahum naka ñoom yàlla ne innahum naka ñoom waa safara kaanu nekkoon nañ ci àdduna ida qila lahum bu ñu leen ne wax leen laa ilaha illa allahu amul benn borom bu ñu war a jaamu ku dul yàlla yastakbiruuna ñuy rëy ñu naan suñu yàlla yii nekk suñu yàlla yi ci kaaba gi suñu yàlla yi ci dëkk bi suñu yàlla yi ci nangam ba tax ñu foog ni yàlla boobu ñu leen di woo ak baatu tawxid boobu ñu leen di woo ay caaxaan la yàlla ne loolu tax nag ëllëg waa safara ci loolu laa leen di duma ñu delluwaat ci alquran bi yàlla yebale yonent bi da ko ne ya ahla alkitaabi taalaw ila kalimatin sawaan baynana wa baynakum an laa nacbuda illa allah wala nusrika bi cheyan wala yattaxidu baaduna baadan arbaba min duni illahi yàlla ne qul waxal yow muhammad ya ahla alkitaabi yéen ko téere yi ko ju téere mooy xeet bu yàlla yónni yonent jox ko téere ñoo ñooy ko téere ñoo ñooy ahlul kitaab muy alyahudu wa nasara yàlla ne qul waxal yow muhammad ya ahlal kitaab yéen ko téere yi taalaw kaay leen wuyu si ila kalimin ci baat boo xam ni sawaun baynana wa baynakum ñun ak yéen a ci yem sawaun baynana wa baynakum baat booba man muhammad ak yéen a ci yem mooy yéen ñëpp ngeen nangu wax laa ilaha illa allah ngeen nangul yàlla ni mooy yàlla ngeen nangu ni yii ngeen topp di ko jaamu du yàlla yàlla ne ko wax leen itam wala naabuda illa allah bu ñu jaamu keneen ku dul yàlla yàlla ne wala yattaxidu baaduna baadan wala yattaxidu bu mu jàppee mukk baaduna lenn ci ñun baadan leneen yi arbaaban ñuy ay yàlla min dunillahi ñu bàyyi fi yàlla yàlla ne kon nit warul jël leneen nit warul jël jant nit warul jël weer nit warul jël guddi wala bëccëg wala bépp mbindeef bu nit sosee ci loxoom teg ko ci kanamam mu ne mooy yàlla yàlla ne loolu bu ko nit defee mi ngi bokkaale yàlla subhanahu wa taala ko nit da ngay nangu laa ilaha illa allah yow mii di tiijaan tariqa bi jox la ko nga di ko wirdu suba ngoon téeméer yonent yàlla Muusa radiyallahu anhu dafa ne yàlla may ma ay baat yu ma lay tuddee di ci wird moo tax wird lu yàgg la bépp yonent bu mu mën a doon ci àdduna bala yàlla bindee wut na wird gum la jox sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla bindee ruuxam wird la njëkk a def ba mu nekkee ci xijaab yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax yonent bi moo wax jaabir ibnu abdallah ba ma yàlla jaaralee ci kiiraay sàngam sama wirde nangam la wa kaana wirduhu muy lim ba wirde ya jeex fii subhaana rabbil ala subhaana rabbil halim ba kiiraay yépp jeex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruuxam di sabbal yàlla di wirde yàlla subhanahu wa taala wirde mooy root kon leer ruuxam da doon root ci leeru yàlla di ci root di ci root di ci root ba léegi yàlla jël ci ruuxam booba seggiitu ruuxam la ci génnee ci leer ci la yàlla bindee mbindeef yépp moo tax nag yow mi tiijaan yaa ngi koy wirdu suba ngoon yonent yàlla Muusa loolu la waxoon yàlla dana yàlla may ma ay baat yu ma lay wirdee di ci tudd yàlla subhanahu wa taala yàlla ne yaa Muusa qul laa ilaha illa allah Muusa waxal laa ilaha illa allah amul benn borom bu ñu war a jaamu go gur njëriñ adduna ak alaxira ñàkk ko jaamu jur lor adduna ak alaxira illa allah ku dul yàlla yàlla ne Muusa waxal lool Muusa ne yàlla danga may wax doole ji ni mu toll ma doog ko wax yàlla ne yaa Muusa law wadaati samawati sab'i wa amirhinna wal aradina sab'i wa amirhinna fi kiffatin wahidatin maalat bihinna la ilaha illa allah yàlla ne Muusa jëlal asamaan benn ba juróom-ñaareel jëlal mbépp mbindeef bu nekk asamaan jëlal aljana ak safara jëlal aras ak kursiyu jëlal lawx ak lépp nga teg ko ci nga jël suuf benn ñaar ba juróom-ñaar géej yeeg kër yeeg garab yeeg nit yeeg yëpp yàlla ne nga jël benn balance teg ci benn nga jël laa ilaha illa teg ko ci benn balance mu daane leen yàlla ne ku wax laa ilaha illa tuyaaba ju tol noonu nga am léegi nag yow mi nekk tiijaan moom ngay wirdu suba ngoon kon yaa ngi màng ci ay yiw ak tuyaaba yu bëri yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi la koy jox jaarale ko ci làmmañ yonent bi alayhi salatu wasalaam sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu ma qultuhu ana wannabiyuna min qabli laa ilaha illa allah yonent bi nee na li gën ci li nga xam ni man muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la ma yàlla yónni ma doon ko wax ak yonent yi ma fi jiitu woon mooy laa ilaha illa allah yonent yi ma fi jiitu woon yëpp
laa ilaha illa allah lañ doon wax quulu laa ilaha illa tuflihun loolu lañ daan wax ñëw leen wax laa ilaha illa allah nangul yàlla ngeen texe adduna texe alaxira yonent bi alayhi salatu wasalaam mi ngi waxaat ni ma min abdin qaala laa ilaha illa muxlisan min qalbihi illa futihat lahu abwaabu sama xata tuqda ila al arshi majtuniba al kabair Seydina Muhammad ne amul benn jaam ci jaamu yàlla yi di wax laa ilaha illa allah mu sellal ko ci xolam lu dul jaam booba yàlla ne dinaa ko ubbil juróom-ñaari bunti asamaan te yàlla ne kàddoom googa day dem di law ba sës ci aras rëkk ci arasu yàlla subhanahu wa taala yàlla ne nag fekk mi ngi moytu nag di teet di daw bàkkaar fekk mi ngi moytu di teet di daw ay bàkkaar yu mag yonent bi alayhi salatu wasalaam waxaat na ni man qaala laa ilaha illa allah wa maddaha hudimat lahu 4000 zanbi min alkabair yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku wax man qaala laa ilaha illa allah képp ku wax laa ilaha illa allah wa maddaha mu tàllal ko ni laa ilaha illa allah bañ a wax la ilaha illa allah la ilaha illa baaxul yonent bi ne wa maddaha nga wax laa ilaha illa allah mu ne baat bi nga xëcc ko tàllal ko Seydina Muhammad nee na hudimat yàlla ne dina hudimat baat boobu mu wax mabbal na lahu ñeel ko 4000 zanbin ñeen fukki junni bàkkaar yu mu def yàlla te nit nag wax dëgg yàlla ñeen fukki junni bàkkaar du lu tuuti lu bari la waaye minal kabaa'iri ci bàkkaar yu mag yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ne ni yàlla wax na ci hadisul qudusi yàlla nga wax yaqulu llahu taala laa ilaha illa allah xisni fa man daala xisni amina min adabi yàlla ne laa ilaha illa allah ku ko wax yow de dugg nga ci man yàlla ci ñi may làq ci sama kaaraange ci man yàlla ñi ma teg loxo te yàlla ne ñu ma teg loxo ñu mucc ci sama mbugal kon ñu gis ni laa ilaha illa allah yow tijaan bi ginnaaw astaghfirullah ginnaaw salaatul fatihi nga teg ci laa ilaha illa téeméer nga di ko bàkk yàlla subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci jàngale laa ilaha illa allah lu bëri la jël nañu itam ci yenn ci njàngale mag ñu baax ñi nee nañu wa qaala baadu saalihin ñenn ñu baax ñi di boromam yi wax nañ ko borom fatxu rabbaani moo ko bind nee na laa ilaha illallah muhammad rasulullah boo ko boolee 7 kalimaat juróom-ñaari baat la laa ilaha illallah nga teg ci muhammadu rasulullah ni loolu juróom-ñaari baat la mu ne juróom-ñaari baat yooyu mu ne walil abdi 7 aada mu ne jaam nit ku ne sa yaram juróom-ñaari cër ci nekk juróom-ñaari cër ñoo ci nekk mu ne itam wali naari 7 abwaab mu ne safara juróom-ñaari buntu la am mu ne safara juróom-ñaari buntu boo nee laa ilaha illa allah teg ci muhammadu rasulullah juróom-ñaari buntu safara yëpp ub nga leen boo nee laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sa juróom-ñaari cër yëpp lu ci nekkoon ci bàkkaar te ñu def ko raxasu na ba set wecc moo tax baatu laa ilaha illa muhammadu rasulullah mu nekk juróom-ñaari baat doomu aadama juróom-ñaari cër yaramam safara di juróom-ñaari buntu mu ne itam wax ji ñi nga xam ni al aima alsalihin ñoom ñoo ko wax ñu jëlee ko ci borom fatxu rabbaani mu ne yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo daan wax ni aleykum bi la ilaha illa allah wal istigfar fa akthiru minhuma fa inna al iblisa qaala ahlaktu nnaasa bi dunubi wa ahlakuni bi la ilaha illa wal istigfar Seydina Muhammad nee na aleykum maa ngi leen di dénk yéen jullit ñi bi laa ilaha illa allah ngeen di bëril di wax laa ilaha illa allah wal istigfaaru ngeen di bëril di jéggalu yàlla subhanahu wa taala mooy di wax astaghfirullah di wax astaghfirullah di wax laa ilaha illa allah Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na fa aksiru minhuma dee leen bëril di wax ñaar ñooñu mu ne fa inna al iblisa naka iblis qaala day wax ni ahlaktu nnaasa iblis day wax ni ahlaktu nnaasa man iblis ahlaktu nnaasa alag naa nit ñi bi zunubi ci samay bàkkaar yi ndax iblis bàkkaaram moo ñu topp ba léegi mooy gi mooy yàlla ba laalaale suñu maam aadama mu wàccee ñu ci suuf kon iblis a ñu wàccee ci suuf mooy googu nekk suñu maam mooy te sabab la bu baw ci iblis ci cooba rek
mooy boobu amee ci coobar ak yàlla moo ñu topp yonent bi ne dee leen ko jéggaloo yàlla di wax laa ilaha illa allah dee leen ko jéggaloo yàlla itam di wax astaghfirullah mu ne su ngeen bërilee ñaar yi iblis day wax ni ahlaktu naasa bi zunubi man iblis alag naa nit ñi ci samay bakkaar waaye wa ahlakuuni bi laa ilaha illa allah ñoom ñëpp ñu alagee ma ci baatu laa ilaha illa allah wal istigfaari ak di jéggalu yàlla subhanahu wa taala yonent bi ne nag su ngeen ko defee ba pare na ngeen nekk ànd not seen bakkan ndax iblis boo nee laa ilaha illa daw na la boo nee astaghfirullah sori na la waaye boo noppee rek mu nas buum jëlee ko ci sa bakkan rek fas yéene ginnaaw baat booba mu dugal la ci lu ñaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nag moo tax iblis ne fa lamma raaytu dhalika ahlaktuhum bi ahwaihim wa hum yuxsinuuna annahum muhtadun mu ne iblis nag day wax ni ginnaaw ba nga ne laa ilaha illa wa astaghfirullah mu ne gis naa ni mën naa alag nit ki ci kaw bu toppee bakkanam mën naa alag nit ñi mu foog ñi moom mi ngi rafetal mi ngi nekk ci jub te fekk na wàcc na jub boo nee laa ilaha illa allah da ngay dàq lépp lu yàlla soxlawul boo nee astaghfirullah da ngay dàq lépp loo xam ni mooy yàlla la tilim la bàkkaar la nga fete ko ci yaram ba mu set nga bañ cee delluwaat ndax itam tuub daa am charte li borom Laxdari wax ne wa surutu tawbat an nadamu ala ma faat wa niyatu an laa yaud ila zanbin fi ma baqiya min umrihi boo nee tuub naa da ngay rëccu ndax Seydina Muhammad ne an nadamu tawba mu ne tuub mooy rëccu ni yàlla lii ma def mukk dootuma ko defaat nga yéene ni dootuma ko defati ba mukk ci li des ci sama dund te nga sax nekk ci tuub bañ cee dellu bu dee tuuba ngi sa xol waaye di tuub di dàkka def yàlla ne tuuba go Seydina Muhammad nee na waylun lil musirrina ala dhunubi ne ne yàlla nee na mbugal ñeel na ñi sax ci bàkkaar te wahum yastaghfiruna te nag day sax ci bàkkaar di jéggalu day sax ci bàkkaar jéggalu sax ci bàkkaar jéggalu sax ci bàkkaar yàlla nee na kooku moom sama mbugal mi ngi koy xaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di wax ne laysa ala ahli la ilaha illa allah waxsatun fi lmawti wala fi lquburi wala fi nnusur wa ka anni anduru ilayhim inda alsayha wa hum yanfaduuna ruusuhum min alturabi yaquluuna alhamdulilah alladi azaba anna alxuzna Seydina Muhammad nee na bu yowmal qiyaame bu yàlla war a dekkil jaam ñi ci seen biir bàmmeel ñi war a dem nag yowmal qiyaam mu ne bu yàlla walee buftu bi nga xam ni mu ne yàlla bu joxe israfil malaaka bi ñu wax israfil mu wal buftu bi mu ne bàmmeel yi war a jug bàmmeel yi ñi ci nekk war a jug mu ne da ngay gis nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na dafa mel ni bés booba yàlla di wax ni bu ñu dee dekkil ñi ci bàmmeel yi israfil di wal buftu bi yax yi ci biir bàmmeel di dajulu di muuluwaat kawar yi ci bàmmeel di daju di duggaat fa ñu nekk mu ne yàpp yi seeyoon ci bàmmeel di muuluwaat ci seen biir yaramu borom Seydina Muhammad ne daa mel ni maa ngi toog janoog biir bàmmeel yooyu di xool seeni borom Seydina Muhammad ne su boobaa nag ñi nga xam ne dañ daan wax laa ilaha illa du ñu tiit ci bàmmeel Seydina Muhammad nee na ñooñu itam bis bu ñu leen di dekkil du ñu tiit yeneen bi ne wa ka anni anzuru ilayhim man Muhammad alayhi salaatu maa ngi mel ni maa ngi janoog seeni dekk ci seen biir bàmmeel nii yeneen bi ne ñooñu di wax laa ilaha illa allah di ko wax subaak ngoon di ko bëril yeneen bi ne dañuy jug bu ñu jugee seen biir bàmmeel yanfaduuna dañuy fëgg seeni yaram ci mbooleem suuf su ci taq moo tax ne mu ne anzur ilayhim inda sayha maa ngi xool seen biir bàmmeel ni ñuy jógee inda sayhati ci xaacug malaakam ñu doon wol buftu ba mu ne ñooñu buñ jógee yanfaduuna ruusuhum dañuy jóg rek fëgg seen bopp ak seeni yaram mina turaabi ci suuf si leen takk mu ne nag buñ jógee fëggatu yaquluuna dañuy wax alhamdulillah cant aji sax la ñeel yàlla waay yéen ñi gëmoon yàlla xool leen ñu naqtabis ñu tibb min nuurikum ci seen leer yàlla ne irjiu dellu leen ci ak yàlla ne irjiu dellu leen waraakum seen gannaaw mooy adduna fanzuru ngeen yàlla ne irjiu waraakum delluwaat leen adduna ngeen wuti leer bu dee mën na nekk kon nag fa tabarakallahu
ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu ci ahlu la ilaha illa allah yal na yàlla boole ñu ci ñiy wax la ilaha illa allah te lépp luñ ci wax yal na ko yàlla nangu ñi ngi jéggalu ñépp fa tabarakallah ñi ngi nuyu waa daara ji di nuyu sunuy woy jur ya ca daara ja di nuyu mbokki ay numaan yëpp di nuyu sëriñ daara yeeg imam yeeg doomi soxna yeeg yëpp di ñaanal sunu baay alxaaji Umar Gay bu Kër Madiagne yàlla yokk wéram te yàggal ko fi ak mboolem njaboot ga yéen a ngi ànd ak seen mbokkum daara oustaz Omar Diène ci seen émission ihyaau turaasul ahmadayni ci seen télévision seen info 8 TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu